amelisko jege ko albion dem pajuf do de anda foko gis man ngay gis ma xarité béra ba ken la dal yalla si am jobot yu barké wo si am toma su boba mu nek xarit triplet sec ha nga hit ko yalen yalla ba siru naka la ko waxe wat bu ga na nga tupato mako bu baakha ba content na dal kan bi holma ni ndé amuñal papa yalla ko mo ñëlé ji karam
yalla bolé ko ci karam né ko ci jéma ci gora digeen yaayam nak di ñamatu may man ko gërem bu baax di ñamatu bañ ko indi né su ma yaay suma ko xajim ci batay fam tiyé la tiyé batay mustasir def yaayam contane nañ ci mom torop yalla ma hadith yékéem ya borom bi ak yékaram contane ci mom lu musu ñoo jox gana musu ñoo jox ñu neex suma palu neex suma yaay ci la nekk ba yalla may ko ko fam ñu ko gërem diko ñaanal yalla yalla ci balé ci kan mo di xalé jam ini hadis de ko ñuy naara man bay da sin dekkal du baax way ma ñoo di fekk ci ci kan da gëm problème de ma xadi nak doon ci tam dina yaay yalla ko yalla ci balé jëkkara may ben jabor du barke may dem ya ko ñu dooré da kay dama daru wa ngay gën ñoo ha wa ba ko ne do xam ko na xari
bi amul ben problème mom kay am nañu yaakaar ci mom ana contane rek ci sey bi rek contane rek ci ñaanal la ko ñaanal la mom am nañu ko tay Alisa.
ko defé ñu danté sa ñu jabar moy $10,000 da fu na fulo mu dara su bu lu
bim demé no mané ko baxna dana waxtan ñu dana xaar ba xalé yu laaj ma ma su malaaye ma da xam na laaj na da fay ko sayen bel la moy la ni ye ñi ni nga da nga lu nem bel ok rek ñu andu ñew ak sen diyaay mi def setu malik waxtan ak mom ko ko lu ma may ala ngoy ni fandi manata dina ko tata ma ka tam malik ko ya dara dis ki lepp o yoy fa ma sha Allah ñom ma ko le aji ya de so ñombal na lepp da dina ta be sonay li ñu tiajon tam is nañ def ko ye ñi ni nga min na ya sama nan tanta won do ko ma Pontelo, 300 in Japan. Thank you.
salatu ala nabi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك رزقك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أيها المسلمون أيها الحضور في هذا الجامع الكبير أشهدكم بأني أمرت عقد هذا النكاح بين بصير جادم وخديجة السكة بفريضة الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فإمساكم بمعروف أو تصريح بإحسان أيها المسلمون أيها الحضور في هذا الجامع الكبير أشهدكم بأني أمرت عقد هذا النكاح بين بصير الجادمة وخديجة السيكة بفرض الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم الخير بينهما الخير بينهما الخير بينهما فإمساكم بمعروف أو تصريح بإحسان بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك أن تجعل بينهما عائلة مباركة بجاه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ni bani wallahi fudo dan ni mo fulo temale wallo mi ne daga dan lañ sey ci digalde ñaar ñi ñu fudo ñoo ma fulo la muslima ya am be sede ya tare on ay ñaar ñi sen diine sede nañ ko di bela al palme sabati ni ñu ka bi do ko na jande ñepp sen kilifa yi ci gombi lañ jëppoon fi eh men to ñu ka bi do ko na jande ñepp ci gombi lañ magge di bemu ka bi do du jëlete ñepp wa gombi lañ mo be sey sede ya no wala ñepp mën nañ ko sede da no mo sey bela al palme sede ya no muslima ya re waji mën nañu sede sen kilifa yi sen diine moto kuma mo mo ndo do jam fandi la ne li ci nek ci wax bari wul da ko modi dana alfa la do di jox sunu kilifa bi kaddu yi parce que mo fay je mi sanni ci ay kaddu ya lon ka ba kala ya maru la karol ya di bo xamne da fa nek kaddu digule ni mo la je ci ko modi bi tam balla ni bi tan ni pare ci lolu ñu jox ñaari goro yi goro yi ñu wax dana ko def ko la je dron ci yafu ñoma ko def ñu jégalanté da ko to te man ni so ko no ñoo mu talim bir yi ci kër gi assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi mbadi wonna alfañi bakkeba alaji keba kabe jama be kontonna kabe al mamour tammin la la konton diro do anala nay bolu anin kabilo alfalu anin jamo alfalu ari momor ni mabe ta jam kabe seworim bi luma la ko al mamo ya ko nyamen bi lu mu ala tendu lu ngolati ni la dimba ya kulu mu tollu fa wara sey ba ta da fa da kutuma ba gis ko ko ba ina ta moje mel lafta la ngir yalla di mi ni bo ala dam ma kam ma nki la dambe ko ina ta sikaya di yalla
ko mu sewo balen ko abi ala tendula ko be duwala tay ko boje wala ne wala tafe je men kana tuje dorom wolen sabaroti giri yalla ala kamma ga jegal si yam faye giri yalla ala kamma ga jellale si yaa to tuje fana ala kamma giri yalla ala kamma ndi ko nyinde ko ngi def ci sey ko men kanyin ke futu ko no man sa sey dana am rekhali khadi akama ko la futu te go problem o sot la de baye du bari balate si yalla ndax jigen ko muso amul jole o man sembo sodo bari nañ pehe ila fero le siada way amul jole bari man sembo sodo won yere mande o bala fa mo wara jitu ci ñoom wala ñanta tambile la ko na ko len yere me ila ka bala fa sodo mu soy ko la nga jeg ngay ko jegal ci kali yam fay fanan di jilale kay ko dol ñina ko la fanan lolu am solo la ci sey wa ko maya ta je bakel la jigeen ji tamit ko mu so ñew fanan war nga ram meññantama moy jëkëram ka téma alalam ala naflo ñu saytu ko bu baax ka téma ala naflo tanka suñu amé njabot ñu alay so dimba yalla mu yaat njabot ci ci dimba yalla fa nak kulu dino kan mu dimbalé jëkëram sa téma ma koy ñërem jëkëram fa nak ci bala fa so da téma yé ko dimbalé ka ma koy alalam ala naflo do ci bokami na ba di ngol ci xaritami té lolu ci bëpp nit bu ngi ko indi ani baade mo mo ni ak maya sama nang bu fonk ko asa be mu da ay ak mayan dafa fekkane ka kam ndale ko ñun suñu njabot na dimba yalu suñu jena siro de fu dundi la ñu ben wax li nekk ci sey bu ka koy me me fu do way wajib la ko wajibolem nga tacha do ñu ngot sen bi la waxe ne dafa bu ko takka jawar lu mo men na koy lafta mu so ñin la nga taj ko ya sindi wax ko li ci sey ya fay mu ne be fu ko ko no ci war yeb même be ñanta fu ko ko no nga baye ko mu dem xalat ko ya bulay te mira su ñewate del ci wat ci yone betey fam nek la nek na mutana ko han sa be la frin su boba nga xamni deg la ci mom sa lo ngorto nyaaya tamale bu defe nga takal ko jabar si muso ñi nay way fekk mu xam sar tay ci nek wa asa tara sa ko no ne fuko da ci wolo si du ben fan ko fuko ma ke tile kilendi du ben atit ma ke sanni kilendi yaakaare woon ko non ma ci ka law ñama fana ko yaakaare moy ni ci kir nga la ñame ngeen sey ale fudu be yalla jël ci yeen kenn fo ale ale ñu mo client mu ñoo sari tagale mom fokk mu am ko ko fatam fa ci ci tala do bu bu tagale bari dal be tala la ñu mo gina rafet mo la ñi ñaata ko bo yu ko mo pro tema kon ñu wax suñu jabot yi moy sa ko dimba yalla ye naka la ñu sey ko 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 ñaame ak li ci sey ani mu nawe fudu ko no ko defé re xariqa yu bare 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 saaje ko lu jamaa ñi dinañ ko bëgg di moytu di kalé hakiru dula dulé suñ ci tollo rek ñepp da na témbé da dinañ xalaat suñ kaddu yi lañ waxo ñu mira ko mo kamul me ya koy su boba na go ñawa dina moytu lu bare ba hakiru du ku jama fanan té ngeen wax ko né sa fay fanan ko bes bi dé ñu lu ko dé ay kilifa la ebal ay al palle kina ñu yaakar ak gi da al pal men na yoni len ay wolal kina ñoo ñuy wol fanan fek ci yenen kilifa yi nata al fadul tarajang ñu waxtaan ka ciata ñu daganal sen digal ñu ko ko dandi tema bon su bes hewe ni ko na ra fin dige bes du ñaka ata bayla su hewe na keda gor gor lu ci dolem sa kada la sembodo ci lim man pour defar ay menno ka kada pour ka deda su deme be tele na ta da fa ko rida mu delu wat ci kilifa yoy le ta mu al fal ka ngay men kinu su ko defe ñu ñu jog wol sina wule dem fek yeneen kilifa yi ta fuda al fa dolma ñu ñu wax ci sey bi e diam mo ko kunna su koy defe ni ni ka kew ñam ah ko mo sey yu bari dina ñam ko ama mira ko ko jama we lañ jur la waye dañuy betel moy parce que kam batan di wala ñindi ni demone tak sey bi men ta da fu ko legi le xale dañe na top e wa do le ka sawu di mbayal dem ci sen yenen ni jaay te bari mo dolia
ñu mba ño xamne sax doonu ci dara moto man yalla ngoy ma fel lonje pour ñu dem defal sey bobu ni ci taw fu ko dalay ñoñu suñu demé nuwal tata li ñu wara wax ñenta mem ko la ñu ko xam ta lon na ndax xorma bi doxon ci digante ñaar yi mo ni bu ñame tamit de tema ñu ko xam tol malong bon ñu xam ni ñu wara waxe ta lon ne be di amul ñame loolu nay galan ko ci sey bare bare ko nan ka ke kasi do di ko ñu ko do ñu ko moytu bu baaxa ci akelo du je baax yalla yalla barkel sey amin yalla bijay rasulullah yalla may len fan bu gudda bu yaram yalla musal len te ar len bijay rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma papa yi ngay nuy sama papa yi ka we amal kaba fama ñol kontol na alfal me ma be tejal na bari wol men tejal na potolu ali kilifal alfal me be tejal malik sin matta ko malik apotolan si dimi bi gen sanjal ko ni ta ben gen sanjal si kabilo ceken bi kabilo gi ne ka bu kabilo me beje wi fi nek fi men bejam bi malik mo sen atala mo je ko to ma wante malik daga na ba ko malik ameta banyul le malik etitu la fi baye ko akate bodo jay 1982 matay mo ma ko mi ni ci ko def fi wa ko na tele benu jall ko ala ko jowata bi ako ati ala dimba yal be fi la be wulu ta jalne fi la jow ay be ko lu jalne fana ko ngi te de am ci bi ko na ci da bi fay ni lu mo soto wa ko bi yop tew e be jam kabilo mo be ma be dal won lolu sante yalla ko mala ten dole bi dafa sere ko ya sede andila ko mo ngi andak wa ko ni kabilo mo do ko kline ta mbokki dina ko dino badiya mo gëna deugar mbokki dere wala bambanta wo yelo badiya parce que tay ni ki so len bokku dina ko bi ni ni mo mam ke dina kline ci ki nek muslim yo nekul muslim do mo muslim modi tamam ke muslim modi dem ba mel sa dina len faro ko alte genn kabul sa sa kilimu banal te denal ci ni ki nek muslim nekul muslim ni ni do muslim modi mam ke muslim modi sariya def lu ngeen sey sariya mu ta dan la les pour ci ki nek muslim nekul muslim do muslim modi tamam ke muslim modi sariya def lu ngeen do nan alte ñoo ke tanu la kon mbokki dina ko dino badiya mo gëna tegal mbokki wala wala bambanta ka ko wuro yel badiya ta yalla daf ñu non luy refetal ko ala ko le kon kal ñi ñan di roge ndam mal tema ci mbokki badiya la karola ak dekkal wal ani siño yalla karola ta refetal ci dekkal wal la ñak ako ay ñi ña foro men na wala siño lu ke ñi ñay siño tema ah ganna dool bo boring ko la sey yalla moko farata ko foto de ala la farlo le mu yalla dafa sedd ala kal sandi le ta beugal dom adam alu sel ko ala fam man sa kal sari mol di nu ngay wala ngani fane da boko ni sa be kal sandi yenen da ba yenen ni adam al sere yese ko da ken to mal li be ka fufule way dom adam rek war adam di wadam ma mom la yalla di wax ne ala wala dam ma ya mal so buge jabar na te le lafta fufula sale ngay dem be kela tenne so buge jabar na te lafta musola ni ñoko wara sédé ñen ta kela ñi tenne so buge jabar ni lafta musola ni lañ ko wara kutba ñen ta kutba la tenne so buge jabar ni lafta musola ñen mara jenne li dox ko sa jabar ñen ta ñi nap lo le bon la ka di musola yalla bayu do adam ade do alama adam di mo tuje ci mu jiddi ci la ko tok e ko bi adam di mo wuluta alama ko wa fambulu ta yamar le par ni ngena sal ba bal tendula ni len geureup ba bal jeena fanam ni ngey wax sun doray ne ko ba ko le bitamol ye ko jeene ni ki sun dom ba ba nal tara al sidi mo ni ngal samu ta ko ni ma parce que de keur bu bax ko ke kendo dina tax jabar ya gis ke akatin la mu soy me kor da kon parce que rasulullah la mu sala sahaba yi mu ne ko ki la sallallahu alaihi wasallam ananda ko say bolé ne ko ki gen si yeen ko mem be fi sete adol kono mo bi moy ki gën ci jabar wala mo mem be ci adala mu tam man ma gën ci suma jabar akon tele fi sada na mu tol kono ndelo ti ne ko ki la na ta banke ko nabi sallallahu alaihi wasallam su daga non na data dom adama sujudal benen dom adama pour adama di mo ka sujudal ka ñong adama di moy mu ne kon jigen da jigen ni lay wax ko ta be mu tol le ya mar la ni sujudal seen kala sujudo ke ke ma ñoli kon ñaar yi ku nekk su topoto li ko war ako akamun dañu fulo e mo fulo be mo moron di la ñanto menti ni ya kay ñanta ka la ñame kon sey bi dana man ak koy baaji la bokku bo ñim be dalé kon ñu la gëdum wa baal ge la wa ken la fana da len wone wa ba fula le ko ci ndom di an nañ ci mom yaaka e di mu so ñinde to le jiko so dal karo dole parce que kelli fa ñu ko di e al bal men ya wuru amun ben problème mon ci ko ci ga man ken la ko be janne ku lu da janne e di mo be ku lu yel assalamu alaykum wa rahmatullahi
ñu fi toom yépp di ñaan sey bi yàlla na ci yàlla def barke di ñu ci sent yàlla na ci di sant Malick bu baax a baax yombalal ñu lépp boo akee ak saa yi ten trop que le drone rek wala voilà si baraka ka jee di maam ne mu ngi leen di nuyu ba tey xamu ko ñebe wala donc yaa ji la mu ne li mu ko wane mooy comme may nañ leen jabar daan di wan kam bu ñaam baal kam mooy tànne wala mu ngi daan di wan yaa su mu soo la ñu ne ñu ngi wan seen goroy ne léegi may nañ leen jabar patron de taawaan yi ñu ne ko moom ñu taal ko moom di too daal ñoom moom nga koo jël na ñu xam nga ñu ñaan taal ko mu soo daal la de ñu ngi war a jël seen jabar taal ko yaa di yàlla de ñaan ne joon nañ leen ko ñoo fa ñaan dajee sa wala karo la di pare si war si seen yaa te dafa doon la karo la waa ñu xool waay la daa ñu ne wala karo la zunda la abbe karo la karo la yëpp waay abbe baato le kan yëpp seen kaw la nekk foloo bii la commencé ko tey ñaan suba bee normal suba tuwaan ak kilo la ngeen am ko te ngeen bàyyi si yéen sant bi moo la bee tënk la gannaaw loolu imaam ne mu ngi sant ñëpp kat yi moo fa loolu bee seede yaara bi sunu ma yaara dorom di seede ñaari boor yëpp seen diine islam bee la ko moom bee yaa mooy le ñëpp dégg nañ seen kaddu da koo bee laata diine la kaw yëpp ñu ko teg si diine seewoo war a baatale kon sant bi bëri na ba ko moo dan na jàng ko yemale fii sa faajo dana duwa ñaan yàlla si duwa fala si kero ke fu tuwa doo na yàlla def barke si sëy bi yam ko ñoomaa ñu jégalante Bye.
Haji Malik Sekay sa bay Njaba toy sa bay Fatou Gueye say ba jeun suma ñibé né alen manoy nanan kar sa way du ñe sa way morom suma ñibé né alen manoy nanan kar sa way du ñe sa way morom emel neexul emel sa mo wor aw buri kalam aw bi sangamul dangamul nakul kanam bu diplom aw dalax le nga kam soxol kam soxol febar aw dalax le nga nga nako xalé bu amé yar bisam ni lay mel do apprenti bu né do ko soor say mas do ñaan sa borom koñ wa naam tan nga fa wa soko I'm sorry.
des mots sont là, hein. Mais toi, le contact. Ok, tu veux te dire quoi, Bogo? Non.
Kuma ñoole fe
barga mo fenadi ya barga so kuma ni ban kuma ni bela la
إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله محمد توبانكو يا مي فلي مانك سالي لا تومبيغا علي مالوم باكاري سونغويلا باكاري سونغلا نيانيا كلامي لا دنيا لا علي مالو matun kila mamudia watatula la joy mumega fasori jada maela ni bedugo bulu ala madugo sumalati ni bedugo bulu ala madugo sumalati ni dugo bega ala madugo sumalati alimala wala wuluda ala ni jumala ala ni umar jada mala wala wuluda ala ni juma fanana ala ni yaya jada mala ibu keba jada mala tanta jada ma be min tole nabi jada ma jabu jada ma be min to usman jada ma be min to wadula be mustafa sise kumandila sise ngala mandi mori ibu dini jada ma be min tole Thank you.
Thank you.
ya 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 ya